fatali len ne Touba Amad nako waaw assalamu alaykum wa rahmatullah wa paos tv ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar mala Moustapha Kane may nuyu wa dekk bi yepp di jital ci neew bi ci neew gran yi nga xamne ñom lay andal ci liggey bi ak suñu soxna yu baax yi ñom soxna Fat Diouf ak yaay boy yi nga xamne ni retiré wu nañ wa di leen wax rek ne contane nañ bu baax comme ni la rek initiative bi vraiment buñ ko lancé ñu ngi leen xawa jaax la ndax nit ñi dinañ genn mais wax deug yalla suñu am nañ ci satisfaction totale parce que vraiment nit ñi woy ci nañ dekk bi ma sha Allah mu ngi commencé changer di gëna wo rek wa dekk bi yeen information bi yeggu ci ñom ñu genn xamna li ni mom lepp ñepp la lu ne ko neegi fi ñun ñepp ñoko bokk ndax wax deug yalla president Jomay Fay mom mo lancé initiative ne nañ set setal dekk bi manam set Sénégal na set donc nak ñu ci wo wa dekk bi yëpp di remercier baax gune ndaw yi nak ma sha Allah ligé nañ tay ligé bu am solo di remercier patriotes yépp nga xamné ñu ngi nekk au niveau de port mag ñe gune ñëpp ma sha Allah genn nañ di wora xamné suba insha Allah rabbi benen journée amana muy dimanche le 31 jeri ngeen jëf merci.